dallu fii tuuti we xam naa ne moom fii moom bu ma fi dalloo rek daanaka ma mën a forbot asala bismillah jam sunna de ma sama téléphone bismillah man jéem a dugg si réseaux yi xaw ma nu ko xale yi waxe noonu sax Nibal Nibal hey Fallou Nibal waaw kii nag moo fuuy nag ah loolu xew yaa ngi ma def ji ko xaj ji yàgg si jabar ba pare may wax mu ne faax tëdd fii ah yow yëbaate woo yow say problème kañ lay jeex fii see sama problème mënut a jeex te ngeen poissonné ma bii subhanallah ragalal yàlla si waaw ngay wax xet bu jël xet bi def si posoñ xanaa xamu ne sama sëriñ moo baax yow xet bu nu si defoon façon di nga taxaw sama sëriñ moo baax waaye kon ma de kon ma faatu feñalaw sama sëriñ moo baax waaye kon ma dee sa ban sëriñ waaye sama sëriñ nga naan sama bañ sëriñ yow gis nga yow bu ma fontoo de nekkal nit ma ne fi see waaw mais yow luy sa problème yow yaa ngi ma fekk ma dallu léegi laa tëdd fii war a dallu nga may andi problème yow mënoo bàyyi fu ma nekk nga fekk waroo dallu ndax dag maa def jikko xaj waaw sabati muus yi ku la gis xam ne baaxoo waaw ni ma def noo ko mën a defee ah lan laa la def doo sañoon ma dee genn kër gi waaye tuut nga ci rëy ma waaye yow dama lay laaj xoolal li nga sol ak li ma sol lu xoolal li may xool si li ma sol la seyoon si li ma sol yow xam nga doon maa rëy bu yàgg yow sama yére bi nga sol maa ngi si bi sama yére bi di daal lu nga sol sama yére bi may waxat nga dégg naan maa ay patati patata waa ki wér na yéen lu ma solal li ah xamoo li la ko solal ma bari xalaa wax moo tax nga ma sol xalaa dama bëgg a rëy kay dootuma xamee lu bokk ci ma ci bokkut ci yow dooru sax blog bu xeeñ bi man nga lee tax man niki li ma ko sol sama portaan yi gili nekk sa blog bee gis nga yow bés bu ma amul woon lu may rus ak weeru koor gi ñu nekk waaw wallaahi dinaa la gaañ ni ma yow mënoo rus dara wallaahi kon dinaa li ma la wax mënoo rus dara bo gaañ ma yow daa mun na ne yow loolu nga yaakaar ni ma yow ni ma yow ni ma yow waaw waaw ni ma yow ni ma yow lu da nga dama lay bu nga dégg nga ma lan bay sama tàng ni ma leen nga ma tooñ yow man nga doon nga ma tooñ ma ne yow amoo tey naa posoñe wallaahi tey waroon ngeen maa posoñe tey rek laa lay rek yow man ak yow taxawal wallaahi bu ma la jàppoon nga xam ragal la da ngay jéem a yoxoosu léegi man ngay jéem a yoxoosu man maa la lijjanti yow naka gëna man lijjantiwuma la taxawal yow bay taxawal yow gënaatal fii rek bal ba ngoon doo ñëwee bal ba ngoon wallaahi gënaatal fii gënal dama gënul ma ne gënal gënuma bu fekkee dina dañuy jóg sax dina gënal yow nga di ragal waat naa ko si arwaan yow bés man ak yow si kër gi du neex yow bu ma la jàppee yow sa dal yaa ngi nii sa dal yi di nga ko jël si gënuma ñëwal soo ñëwee ñëwal ah rajo nga yor rajo nga yor ñëwal rajo ñëwal yow ragal nga ñëwal ragal tegal rajo bi tey de xëyuma. ok wax nga dëgg yaa ngi jàmm bu baax. maa ngi si jàmm waa. te nag xam naa nag li ma lay doyee moom xam naa ne dina la jaaxal trop sax trop waaye nag ku sañ te bañ nag sañoon na nga wax dëgg yàlla it nag kenn ku posé ci lu mu bëgg wala boog ci lu mu nekk nga bokk dig ci nekk foofu sax mënta nekk mais dañuy ñaan rek maanaam ci négociation ak ci daal tey pour nga mayal leen bopp yaa ngi dégg sama patron bi ci kër gi. waaw. wax dëgg yàlla moom amul jabar te naa xool naa ko xool waaye yéen ñaar war ngeen a mën a nga nekk soxna ci boo ko bëggee loolu nag nekkul loo xam te nii lu aay la ndax loolu moom lislaam dëgganal na ko bu la mayee fan la war a mayee ci fatasel ak sunnas Muhammad loolu lislaam dëgganal ko lislaam li mu bañ xam nga mooy lan ay caaxaan ak lu nekkul ci dara loolu lay lislaam li bañ ba tax na nag loolu ñaay danaan pesam kanam borom ñun mënu la ne force danga koy def
mais dañ la ko wax ñu xool boo xam ne yow lan nga ñuy tontu parce que suñu patron moom nit dañ la boo koy bëgg l'islam nit boo koy bëgg ci ñett yi nga koy bëgg ab taaram wala alalam wala jikko ci ñett yi lañu tane soxna comme ni ma la ko waxee rek wax dëgg yàlla parce que loolu nit moom doo ko fas ne ko fas ci kii ngay nekkal mais yoon bi di doon wax saxaaba yi ci ni ñuy tànne ab sëy ci ñett yi nga koy tànne ci alalam wala que diineem wala taaram ci ñett yi lañuy tànne soxna ci la ñuy tànne borom kër te wax dëgg yàlla bu dee alal ci la may ne ko bu dee diine gis nañ ko ci moom ab taar nag yow bu koy bëgg yaa ko gis sa moom mais ñu mën na ko gis ci moom yaa ngi dégg ba tax na nag ma la wax naa li nekk ci moom te moom tamit waxtaan naa ci moom léegi nag yow sa choix laay laaj nii sa décision dañ ci jël. waaw baax na dégg naa la naa ci bàyyi. wax dëgg yàlla de bàyyi xel yi daal moom boo ko defee dina baax trop wax dëgg yàlla parce que gis nga li ngay daw muy dem li ngay dàq muy dem si biti nga dàq mu dugg si biir kër gi moo gën parce que jamono jii nii tollu nga ci sëy moom tamit toll nañu ci tàkk soxna ab sëy nag dañ koy dox waaye nag sëy nag ca digg sëy ba nag yéen ñaar yéen a koy seere de gis nga nit mënu laa togal tibal la sexal la saxame la wanal la saxame kon ku ne ko defal sa bopp mais mën naa laa sexal mi nag di yaay saxame bopp yaa wanal sa bopp sam kanam borom wax naa na ko léegi loolu nag kese moo taxul ma sàkku suñu waxtaan bëgg naa nag nga gën cee bay xel bu baax a baax a baax a baax a baax te boo ci dugg it nga dugg ci ak bëgg man bu ma tax nga dugg si bu kenn tax nga dugg si na nga ci jëral sa bëgg parce que ñun dañuy dem bay leen fi yéen ñaar yéenay seet yaa ngi dégg bu baax loolu laa doon doy léegi man xam nañu jàll si biir dem ak li ma doon def nga toog nga xalaat bu baax parce que du yàgg sax dinaa ci waxtaan ak yow. Aïssa. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. seen waxtaan wépp nag muy sama nopp bii dégg naa nag sa waay façon dul wu ne dul na la man ndekete malaale mu def fii di yarulu di leem-leemali bot ndekete kii kacoor ah si kan la lay dugal ni si patron bu patron astafurlah yow est-ce que xam nga leen ci patron ah patron nii war naa fekk mu am jabar bu yàgg waaye lii dama la ko dama bëgguma mu jëm kaw waaye patron du góor daa nge moo galaas la nge moo tax mënut a am jabar loolu nag ngay xam ah xamal loolu ñu bëgg la ci nag dugal la ci nag nga ne ci rabaax dugg ci topp alal ji doo toppee alal ji nag ba dugg ci nag du boobaa nga rëccu xam nga patron doonoon góor ba tey am na jabar waaye ñàkk doon góor yëgut boppam ah moo tax fi mu toll amul tous amu ko ah maa ngi nii barki dem ma ñëw di la wax ak ngoro nga ñëw gàntal ma ñëw mbéj ma lu ne nga wax ma ko tey malade la dugal ci lii nekkal nit xale nga waaye fa nga utiliser sa xel ah patron nag yow am seetlu xanaa ah te li ma gën a jaaxal ci patron noonu nga koy gis benn mbot bi mooy gis benn bi baaxut de xanaa nag dañ ko montel boo tab mbot mu mag noonu ko gis day naxa saa lay xool ni waaye patron benn mbot la yor te du góor nga bëgg a dugg ci moom. wax ji sa yoon nekku si yow la moo tax munoo am jom doo ma bàyyi ngir yàlla bu fekkee bëtëb mbot la yor. voilà mbëggeel amul âge yow sa yoon. ah mbëggeel ba si bëtëb mbot. waa xolal man da yomal bi mën ngaa jug nga dem. da ngaa xamul gune gu xamul nag day moytu mag mu xam. waaw foroxaay bii moo gën bot boo xam ne bëtëb mbot la wala nga ñàkk a doon góor. am naa sama doom. waaw am naa sama ñaari doom kenn ki dama koo joxe kenn ki moo ne ci kër gi. waaw sa yoon taalal la. waaw kay jërëjëf baax dëgg trop ma lay dimbali dong nga may jaay ak jikko baax. baa doola mooy xam moroomam. waaye di nga moo taxit de boti mbotti di nga ci yàgg waaw donc jëkkër ju baax moom doo ko gaaw a am. góor. Baye Ndaak mii de moom lu ma wax ah moom de moom yomb ta fen waaye naa si bàyyi xel patron mii mu yàgg fi lool te amul jabar ñu bugg ma see dugal ah lii danaa si xoolaat.